inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullaahi akbar wala yaxlamu ma tasnaun mooy julli ci boppam mooy tere ñaawteef maanaam julli mooy tax ab jullit dootu mën a def lu bon dootu mën a def lu ñaaw du mën a def lu bon du mën a def lu ñaaw nag buñ ko waxee mooy du ko mën a def kenn du ko mën a def ab jullit du ko mën a def doomu aadama loolu nag dafa am ay leeral yu bëree bëri ndax julli rek moo ñu fi dajale ñun ñi ñëpp moo ñu fi dajale mooy loo xam ne it buñ ko ootee amula sañ-sañu bañ a dikk ndax boo ñëwul da ngay perte leneen luñ mën a oote boo dikkul mën nañ laa nettali lañ fa jëlee waaye julli moom boo ñëwee da ngay jëlal sa bopp ni mu mel julli ni mu mel ci doomu aadama maanaam doomu aadama jëmmu moo ko composé ak ruuxu jëmmu lekk ak naan moo koy doxal ruuxu jaamu yàlla moo koy doxal jaamu yàlla mooy julli ku ci ne ci ñun ñi ci gën a néew li ñuy lekk suur bi dañ ci lekk ñetti yoon dañ añ dañ reer dañ ndékk xam naa ne Moussa Gueye moom foog naa mëntu ñàkk a reer nga gis ne julli juróomi waxtu lañ wax kon dafa mel ni ruux ci boppam moo gën a naqaree dundal ndax lekk ñetti waxtu la ñuy lekk ci suur bi julli nag juróomi yoon la ñuy julli ci suur bi kon dafa mel ni li ma wax ne jëmmu doomu aadama ruux ak jëmmu ñoo ko composé te lekk kenn mënu koo defal kenn niñ xamee ne lekk kenn mënu koo defal kenn noonu lañ war a xamee ne ñun ñëpp ne julli kenn mënu koo defal kenn dikk rek waaye dafa mel ni ñu ngi dikk waaye dikk gi dafa am lu des ndax borom bi ma wax ne bu ñuy julli dootuñ mën a tee def lu ñaaw lu baax rek la ñuy mën a def kon ba tey jii li tax ñuy def lu ñaaw war nañ koo seetaat mooy ni nga xamee ne ku ci ne ci yow bu lekk jotee buñ nelawut kaay lekk boo moytu da nga jogal sa bopp ndax yaay yëgal sa bopp ne yow mii da ngaa war a lekk balaa la jaamu yàlla jëriñ dëgg-dëgg nag bu julli jotee alxuraan lay wax du man maay wax li may firi nii alxuraan la bu julli jotee yaay yëgal sa bopp ne yow mii boo jullu sa ruux day am problème te jullit li tàqale jullit ak xéefër mooy ruux dong te ruux ak jëmmu dafay ñaar la may wax ne jullit doomu aadama nekk jullit dafa jafe ndax jëmmu ruux ak jëmmu ñoo maanaam doomu aadama ruux ak jëmmu ñoo ko composé te ñoom ñaar toujours li ñuy xëccante maanaam ruux dafa jëm penku jëmmu jëm xarfu moo tax kon pour yow nga nekk dara da nga xam li ngay def da nga xam li nga nekk lu mu dox bu ko defee kon boo jógee dem ci julli gi da ngay xam ne fa nga jëmaloo fa kenn sa bopp rek nga fa jëmal julli moomu nag dafa am ay farata te farata yi amul kenn ku la ko mën a defal am na yoo xam ne nag borom xam-xam yi de am na ñu wax ne su fekkee xamula ni ñuy jullee waaye waxtu julli wu jot da nga topp ci kaw ku xam ni ñuy jullee te def ko nañ ko war a defee maanaam boo toppee ci kawam ba pare nag topp ci kawam gu jullee wàcc boo toppee ci kawam soo demee boo ne allahu akbar da nga ne allahu akbar kabaru xalmal bu mat sëkk fii ñun li ñuy njëkk a def li ma njëkk a seetlu maanaam dafa am lu arab di wax aqtaal xibla ak adbaral xibla maanaam arab day wax mooy xibla day wax mooy xibla ak jox gannaaw xibla mooy li ma def nii ku ko def moom mënoo julli waaye nag nit mën naa mel ni ku jublu penku te jubluwul penku loolu mooy am na ñu naan xamaray ni ak samsay ni mën ngaa taxaw nii ni yaa ngi jublu penku te jubluwoo penku ku ciy julli ci ñun li may wax nii nag sama bopp laa ci jiital man lépp loo xam ne maa ngi koy wax doomu aadama sama bopp laa ci jiital bis bu yàlla sàkk ci orienté sama bopp ci laa dëkk heure bu ne seconde bu ne waxtu bu ne maa ngi jéem a seet li manque ci man li bon ci man ma koy defar ci loolaa ne su may wax ni bu ñu yaakaar ne man damaa jàpp ne ku mat laa di mottali nit man toujours ci mottali sama bopp ci laa dëkk boo ñëwee taxaw ci jàkka ji balaa nga naan allahu akbar na nga orienté wu ba xam ne yow mi jublu nga penku am na ñuy taxaw di julli am na ñuy taxaw di julli ne allahu akbar te julliwuñ penku ndax julli penku duut ndax penku ñun ñëpp xam nañ ne jàkka bu ñu koy samp dañuy taxaw ba ñëpp d'accord ne nii mooy penku bi man ngay def nii de te jubluwoo penku da ngay taxaw yow ak sa bopp yow mi julli da ngay taxaw ba xool sa bopp ba xoolal sa bopp ba xam ne yow mi orienté wu nga ba jublu penku tinj nga doog wax allahu akbar nag sa loxo yi moom bu yëkkati ko rek
farata ba mat na. li ci gën nag mooy nga yëkkati ko ba mu toll ak sa nopp yi waaye bu xasee yëkkati ko rek farata ba mat na. gannaaw bu loolu wee boo ne allahu akbar su fekkee imaam day jàng ca kaw ñu ne bu la neexee maanaam nga ñàkk jàng sax moom lañ gën a bëgg su fekkee imaam day jàng ca kaw. moo tax imaam it nag moom it léeg-léeg buy jàng li muy jàng nit ñi di ko dégg moo ciy gën ndax bu gogee bu fekkee nit ñi xamuñ li muy wax bu gogee duñ ko mën a gàgganti. bu ko defee yow mi nekk ci gannaaw imaam ci julli goo xam ne imaam day wax ca kaw liñ la sant mooy nga déglu li imaam di wax waaye santuñ la ngay jàng. su fekkee nag day julli goo xam ne imaam ndànk lay wax sopp nañ nga wax ndànk. bu ko defee buñ ne allahu akbar bu kabaree bu jàngee bàggal rukon nga rukon it am na ñu koy def rukon bi du mat borom xam-xam yi nee na rukon li ci gën a néew mooy yow mi rukon boo sëggee suñ jëlee ndox sotti ko ci sa digg gannaaw bi lii day wàcce ci gannaaw bi lii wàcce ci kanam bi. waaye rukon boo xam ne da nga naan nii rek nii am na ñoo xam ne daanaka du ñuy sëgg ñenn ñi buñ sëggee duñ siggi ñenn ñi ñoom nii la ñuy def rek te sëgg farata la siggi farata la te farata moom buñ lay jiite soo ko bàyyi sa jul amulu julli ak ku la mën a jiite soo bàyyi farata amulu julli la ngay def kay mooy dafa am looy bàyyi waaye farata moom boo ko bàyyi te siggi ci boppam farata la. ba tey itam boo sëggee sëgg bi lu mu gàtt ndax dafa bokk ci farata julli ihtidaal li ñuy wax ihtidaal li muy tekki mooy xem maanaam ñaari buñ lënkalee ñaari mbir mu nekk ñu xàmmi mii waaye ki nga xam ne dafa dem ba mel ni kuy sëgg rek xamaguñ sax ndax sëgg naa sëggut mu siggi ba tey siggeegul xamaguñ siggi naag siggi mu rotaat dem ci suuf kooku ku koy def na nga xam ne da ngaa topp ci kaw imaam waaye amagul julli da ngay sëgg bañ yëg na sëgg nga sëgg ba nag yàggaay gi moom amul solo yàggaay gi daal xanaa la ci am solo mooy su fekkee yow ak imaam nga sóoraale nit ñi waaye sooy julli yow kenn la gën a néew mooy ñetti yoon li ñuy sàbbal nga wax ko ñetti yoon su fekkee ab imaam nga nag day baax ndax léeg-léeg man fi mu toll nii ci saa yu sa biw ba ma ko gëyu jullee yàgg na li tax ma def ko mooy jàkk ji fi ne bëri na ay mag taxawaay bi su yàggee te mag ñi bëgg yàlla moo leen tax di julli si waaye am na ci ñoo xam ne sax fi ne daanaka amoon nañ ngànt moo tax fi ne yu sa biw bu ma ko jullee rek naa la dama koy dagg te saar yu sa biw dañoo sopp nañ ñu koy jullee ci jumaa bu ko defee ma ne boo sëggee na nga sëgg ba xam ne yow sëgg nga ma ne da nga sëgg ba sa gannaaw gi buñ ci sottee ndox lii wàcc nii booy siggi it na nga siggi da ngay siggi am na ñoo xam ne du ñuy siggi dañuy sëgg ne nii rek yëngatu rek dellu rot boo sujjootee naka noonu sujjoot bépp cër boo xam ne nii da nga ko doon jàppee budul galaxndiku budul gémmiñ day sujjoot sa ñaari loxo yi nii lay def nii ndax al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu lañ doon def maanaam boo ëllëgee yawmal qiyaam sa cër yi ñooy seede lañ doon def ku ci ne ci ñun bëgg nga boo ëllëgee bu yawmal qiyaam buñ laay seede sa loxo bii ne man de dama daan sujjoot sa bakkan bii ne man de dama daan sujjoot sa jëw yi ne man de dama daan sujjoot rap moo tax kon booy sujjoot nii ngay def sa loxo yi nii nga koy def sa bakkan bi nag bëgg nañ mu sujjoot maanaam sujjootam sunna la waaye bu sujjoot du ko yàq waaye jëw yi moom day def rap ci suuf ba tege ci suuf nga yëg ne tegee na ci suuf sa tànk yii da nga koy samp sa baaraami tànk yi day sujjoot ndax sujjoot boobu muy sujjoot boo liggéey daf lay dimbale ndax ba ngay jàpp li taxoon ñu raxas loola sa loxo yi raxas loola sa tànk yi galax ndikoo loola sorox ndiko loola mooy yow ba nga jàppee ba pare da nga amatul dara sa saahir bi jàpp li mu doon tekki foofu mooy ba nga jàppee ba pare yow sa saahir lii feeñ mooy yow desatul la bàkkaar su fekkee des nga bàkkaar yow yaa ko def ci sa xol bi su fekkee bàkkaar desoon na bi ngay dugg ci jumaa ji yow bàkkaar boobu yow yaa ko dugal ci sa xol bi fas ko fa waaye sa cër yi moom ndax alwudoo mustaqul min ad-diyaa maanaam njàpp ñu ngi ko xaree ci leer soo xasee jàpp ba pare rek leer nga set nga wécc ci li ma wax su fekkee desut du wut yow yaa jël dara denc ko ci sa xol bi maanaam dugal ko fa su fekkee yaa jël dara dugal ko sa xol bi denc ko fa bi ngay dugg ci jumaa ji bàkkaar dese woo ko ndax njàpp li léegi nga dellu julliyaat ma ne boo sëggee da nga siggi sujjóot ma ne bakkan sunna la ci mu sujjóot waaye jë day sujjóot rap loxo yi yiis sunna la ci mu sujjóot waaye wax naa ne la bu sujjóotee boo léegi amul xam dana dimbale sa baaraam yi da nga koy samp kon bu mel ni rakk boobu benn rakk boobu àgg na boo sujjóotee siggi ba tey toogaay biit da ngay toog ndax dama wax ne li nga nekk daal yow yaa xam ne li nga nekk nii moo la jëriñ nga fonk ko am na ñoo xam ne boo leen fekkee ñu toog di julli rek da nga xam ne liñ nekk ni yëguñ lu mu do julli daal dañ ko war a yëg dañ koy yëg buñ yëgoon li ñuy def ci julli lu mu do ma ne mooy tax lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci lu ñaaw rek maanaam day mujj set waaye su fekkee waxtu julli nodd nañ nga waaxu dugg rek maanaam mën naa am sax xàmmeewu la farata
waaye xàmmeewula sunna waaye wax nañu su fekkee xàmmeewula farata xàmmeewula sunna waaye yaa ngi topp ci koo xam ne xàmmee na farata xàmmee na sunna waaye yaa ngi def nag farata yi julli yëpp yaa ngi koy matal mooy yaa ngi taxaw su fekkee mën ngaa taxaw soo mën a taxaw yaa ngi taxaw soo mëntu taxaw toog mooy sa farata soo mëntu toog tëdd mooy sa farata waaye jàkk yi moom yàlla baax na ñi nga xam ne dem nañ ba mënatuñu toog dañuy toog seen kër yi julli bu ko defee mën a taxawaay boobu mooy farata ci yow boo taxawee su fekkee taxaw nga def nga taxawaay bi farata mën a jàng su fekkee imaam day jàng ci kaw jàng ya maanaam bëgguñ ko sax ci yow nga déglu ko lañ bëgg suy jàng ci suuf nag bëgg nañ nga jàng waaye soo xasee am imaam moom jàng duutul farata ci yow ci masabul imaam Malik sëgg mën a da ngay sëgg bañ xam ne sëgg nga da nga siggi bañ xam ne siggi nga da nga sujjóot bañ xam ne sujjóot nga da nga rukon bañ xam ne rukon nga lii daal soo xamee ne yaa ngi julli ci gannaaw imaam yii mooy farata ci yow allahu akbar da nga ko wax yëkkati sa loxo yi moom ma ne sopp nañ ko nga def ko ba mu ne nii allahu akbar ji mooy farata bi njëkk taxaw su fekkee taxaw mooy farata mooy farata bi njëkk ci yow rukon ma ne rukon bi da nga rukon ba sëgg ba yëg na sëgg nga siggi da nga siggi ba taxaw ba yëg na taxaw nga sujjóot da nga sujjóot ba na ràpp sa jëwi waaye sa jëwi sax bu ko cob-cobam day def ràpp ci suuf nga siggi lii daal su fekkee yaa ngi julli ci gannaaw imaam nga defee ko nii ba julli nga mat sa julli mat na julli daal julli dañ koy fonk waaye na ma ko waxee woon rek amul ci kenn koo xam ne dangaa dugg ci jàkk ji dañoo téye woon sa loxo ñu la ñëwal yow yaa waxal sa bopp ne ab jullit nga ñu woote nga ñëw wuyu kon boo ñëwee ngel la ñu jéem koo rafetal li ma wax nag ci laa ne buñ foog ne damay xool ayib bi nit ñi ma koy kii waaye képp koo xam ne gis naa la nga def sa jaamu yàlla manqué su fekkee bu ma la ko waxee du ma ci jëlee dara danaa la ko wax ba tey itam su fekkee da ngaa dugg si ci jumaa ji di dabe bépp rakk boo xam ne yow amula ca rukon mooy buñ jàngee ba pare téye suñuy oom sëgg su fekkee yow bi ngay dugg si ci jàkka ji fekk nga imaam siggi ci téye ay oomam rakk booba yow bu imaam ne asalaamaaleykum da ngay jóg nga indi ko danaa di gis léeg-léeg nit dugg ci jàkka ji amul ci rakk rukon imaam salmal musalmal waaye bépp rakk boo xam ne yow bu imaam di téye ay oomam fekkee woo ko maanaam ñëw nga fekk mu siggi booba rakk bokku la ci bu imaam ne asalaamaaleykum da ngay jóg nga indi rakk booba dawe ci julli moo gën a jafe dawe ci julli sax liñ ci war a wax suñ ko waxee duul loo xam ne dañ ko mën a wax ñu takk ko ba tey bu fekkee da ngaa ñëw ci julli maanaam benn rakk nga am ci julli benn rakk julli gu mën a dox su fekkee benn rakk nga ci am booy jóg doo wax allahu akbar julli gu mën a dox ndax yow benn rakk daaw la ci toog yow boo doon julli yow kenn boo amee benn rakk da ngay jóg indi ñaareel imaam moo la tënk nga toog ne allahu akbar bi nga toogee ne allahu akbar boo jógee waxaat allahu akbar da nga am ñaari allahu akbar te julli duñ ci dolli mooy fépp foo xam daal imaam du fa doon toogee bu la fa tooglooyee boo jógee doo kabar su fekkee ne da ngaa ñëw ci julli gi amula ci dara maanaam da ngaa ñëw ak itam danaa di gis ñenn di dugg ci jàkk ji fekk imaam toog ngi taxaw di ko muñal imaam duñ ko muñal imaam mooy buuru jumaa ji mooy buuru jàkk ji lu mu nekk ci loola nga war a ne soo ko mënta nekk da ngay génn jumaa ji loo ko fekk mu nekk ca donte da ngaa fekk julli gi pare it nga fekk mu toog di taaye bu mujj ci la toog rotal ci suuf toog imaam duñ nekk ci gannaawam muy julli nga nekk ci lu mu newut moom mooy buuru jàkka ji fi ne li may def nii sax su fekkoon waxuñ ne dafa am lu ma am ci imaam sañu ma ko te imaam mayul ma ci ndigal taxaw fii di wax léegi-léeg ñu def ko am ko def njuumte kii taxaw fee wax kii taxaw fee wax loolu du mbiru jumaa lañ fay def ci muy njuumte kenn moo koy wax réglé ko man boo gisee léeg-léeg nit def fi njuumte du ma ci dugg ndax su ma waxee su ma noppee keneen fi wax fee keneen wax fee waxi jumaa dañ ko war a réglé waxi jàkk dañ koy réglé kenn mooy wax te la muy wax ñor ñu xam ne li mu wax ni dëgg moo ko tax a wax par laatoo taxul ko wax du dafa xool nit mu def dara mu een ko bëgg a dal ci kawam dafay wax te yàlla tax koo wax ak ñu defar jàkk ji waaye fi mu toll nii loolu feebar la ci jumaa yi su kenn defoon dara te su kenn waxee dara keneen dana wax fee te jumaa rajo bii nii sax ñu takk ci jumaa ji rajo bi ñu takk ci jumaa ji nii sax di ci wax ay xeexul loolu yonent sallallahu alayhi wasallam tere na ko loolu moom yàgg naa ne dinaa ko wax waaye tey laa ko doog a mën a wax yonent bi tere na ko de yonent bi nee na képp koo xam ne sadd na wëy ci jumaa nee leen ko yàlla mëdd sa gémmiñ yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ku ñëw ci jàkka ne sama nangam réer na wax leen ko ne ko yàlla bu mu feeñ rajo jumaa lu jëm ci jumaa lu jëm ci jàkka rek lañ ciy wax li ma waxoon nag moo ci sama wax man lépp loo xam ne jàpp naa ne su ma ko waxee boo ëllëgee yomal xiyaam sama borom taxawalee na ma lii nangam ji moo taxoon nga wax ko du doo loo xam ne daf maa yóbbu ci bàkkaar loolu man
sañ naa ko wax lenn daal laa du wax mooy nag wax ju bëri baaxul ndax wax ci boppam dafa am li ma wax léegi su fekkee yow da ngay wax pour un nit sa wax doo ci jëlee bàkkaar nga ciy jëlee te doo ci defar waaye képp kuy wax ci jàkka ji na nga wax te yàlla rek tax jumaa ji daal bi ñu fi xasee dugg daraja amatu fi mel ni imaam mi taxaw fii ci kanam moo fi am daraja moom rek moo am fii daraja ci jumaa ji su fekkee kenn am na fi daraja laa wax yàlla sax moo fi am daraja yàlla rek moo fi am daraja waaye amul kenn ku fi am dayoo ku dul imaam bii ki taxaw fii lépp luy sikki ci jàkka ji moom lañ koy laaj moo ko war a wax su fekkee nag moom may na ndigal ka koy wax kooku am na ci droit waaye nit ñuy defee daal jàkka bokkut ak suñu néeg yi barabu yàlla la yàlla moo ko moom yaxfirullahu lana wa lakum wa li saahiril muslimin aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin alhamdulillahi allazi ja'ala salawati limamni al-islam ruknan musayyada wa awda'a fiha min asraril munajat ma yajidu halawatuhu man arada bihi rasda nahmaduhu ta'ala wa nazkuruhu hamdan wa shukra man li iqamati qawaidil islam hada nas'aluhu an yaj'alna mimman inqada li aqwali mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa taba'a huda sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa kulli man wala ma uqimatu salatu wa qamatil asya billah amma ba'du fa ya ibadallah inna allaha ta'ala ja'ala milaka sa'adati wa shimamiha wa himadal millati almutahharati wa qawamiha hashi salawatul khamsi allati hiya qawahidul islam alhusma allati furidat ala rasulillahi ala rasuli alayhi salatu wa salam fi halimi sama fa ahshim biha min hibadatin yunaji alhabdu fiha mawla wa nahika biha min ta'atin tukaffiru ma taqallala baynaha wa bayna ukhtiha min zunubil habdi wa qataya fa aqimuha fi asmaniha almuhayyanati wa awqatiha wa sabiru ala ahkamiha wa itqani taharatiha ayyuha an-nas man badara ila ta'atillah wa lasama taqwa faqad faza wa man asara mahabbatahu ala mahabbati kulli ma siwahu nala minhu qurba وفقنا الله وإياكم وتقبل منا ومنكم الحمد لله الذي أودع معالم الدين وأنجى مقاصد المسترشدين ومنع هداية أصفيائه المتقين وأسرق في قلوب من سعى من عباده أنوار اليقين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سعادة نجد بركتها يوم يجمع الأولين والآخرين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه صلاة وسلاما نكون بها يوم الفصل الأكبر من اللامنين أما بعد فيا أيها الناس إن الله تعالى قد حسمت منته علينا إذ بعث أشرف رسله إلينا فجاء من الآيات المحكمات والأحاديث الشهائر البينات ما أودع لنا سبيلا وأناب به لكل عاقل نبيل أن الدنيا وما فيها قيال وشراب وأن ما فوق التراب التراب وأن الآخرة هي دار القرار فتوجهوا عباد الله إلى حضرة الواحد القهار ودوموا على الاستغفار وسبحوا بحمده بالعشي والإبكار